ziar xam naa commentaire bi du gudd sax comme ni ngeen ko xamee une petite commentaire ci sortie wu procureur bi ak procédure Ousmane Sonko bi muy loo xam ne nag xëy na am bett na ñenn ñi bettul ñenn ñi ndax li njëkk a bette mooy xëy na arrestation am d'abord démb nga xam ne ñu bari naan kenn programme wu ko waaye procureur boo déggee li mu wax mooy arrestation c'était toujours imminente à tout moment mënoon na am mais nag bu fekkee dañ ñu jàll ci yooyu ñu yemale suñu njàngat rek ci conférence de presse procureur bi sur la forme d'abord démb def na communiqué tey mu xëy def conférence de presse nee na wax na ci ay supérieur am mooy kan mooy le procureur général et le ministre de la justice muy loo xam ne nag maanaam déjà conférence de presse bi déjà xam nga procureur may nañ ko muy communiqué di wax ak askan wi ci yenn dossiers yi mais dañ ko encadré dañoo bëgg buy wax ci dossier boo xam ne dafa nekk ci enquête mu respecter la présomption d'innocence d'abord mooy ki nga xam ni ci moom lay wax ndax kooku innocent la kenn atteegu ko présomption d'innocence mu respecté ko nga xam ni du wax du tudd benn élément boo xam ni wala benn chose boo xam ne dañuy jàpp ni kii kët ki muy waxal daa deful parce que ci enquête la toll mu respecté secret de l'enquête tamit secret de l'instruction ndax dossier bi ñuy enquête boo seetloo ci waxtaanu procureur bi day mel ne ñaari yëpp moom violé nañ ko ndax tudd na ay charte tudd ay fait wax ni yii yëpp Ousmane Sonko moo ko def mi ngi remonté depuis 2021 ay vidéo ay nanga wax yu bëree bëri mu tudd yëpp yii yëpp moom jàpp na Ousmane Sonko moo ko def da koy teg ci kawam. kon nga gis ni procureur dafa remonté ba 2021 tudd ay fait yu bëree bëri ni lépp fait yu yëpp da koy teg ci kaw Ousmane Sonko nee na vol de parole prétexte la woon rek ngir ñu jàpp ko kon nee na arrestation li mu doon waaj la kon nga gis ne mbir mi peut-être ñu ngi ko doon waaj waaye xëy na amuñu woon occasion boo xam ni moom la ñuy teg ngir jàpp ko waaye man li ma gën a yittee rek mooy conférence de presse bi d'abord ndax procureur li ma wax léegi mën nañ ko mu communiquer mais dañ ko encadré bu mu violer le secret de l'instruction bu mu violer tamit le secret de l'enquête maanaam le secret la présomption d'innocence mooy ki nga xam ne moom la ñuy topp nga xam ne ci enquête dongo lañ toll xamuñu moo tax waaye loolu yëpp dafa mel ne ci fee yi charge yi nga xam ne daal procureur doon na ko wax di ko chargé waa ji mel ne koo xam ne dañ koo jàpp ba àtte ko ba ne kii moo def wax dëgg yàlla maanaam affaire boo koy seetlu doo gis ni sax xëy na communiqué la waaye procureur daanaka réquisitoire la doon def comme si que dafa nekk tribunal def réquisitoire pour moom ngay sentir en fait doo sentir communiqué pour leeral li ñu parce que toujours procureur buy ko dossier bi nangam jàpp nañ ko ubbi nañ enquête dinañ ko yóbbu ci juge pare ci mais dugg dans le fond nag di wax kii def na nangam def na lii vidéo baa ngi nii loolu réquisitoire la gën a nuru muy loo xam ne nag wax dëgg yàlla kenn mënu ko rafetlu buñ ñëwee ci li nga xam ne nag moom lay toppee Ousmane Sonko da ngay seetlu ni xëy na fee yi yu ci bëree bëri doo xam ne duñ fee yoo xam ne xëy na Ousmane Sonko ko def waaye day mel ne ay nit ñoo ko def mu jàpp ni moom complice lañ ci xëy na lu dul appel à l'insurrection bi mais association de malfaiteurs xam nga boo gisee seetlu na tudd na dossier wu force spéciale dossier wu commando boo seetloo dafa jàpp ni ñooñu doon def ñoo ñëpp dañoo am lien ak Ousmane Sonko maanaam dossiers yi ñu doon jàll di ko ay commando force spéciale yooyu yëpp moo tax mu tudd lu mel ne atteinte à la sécurité de l'État complot contre l'État acte et manœuvre à compromettre la sécurité publique vol gis nga vol bi moom la mujjee mooy kon 7 chefs d'inculpation procureur tudd na ko yoo xam ne nag benn ci yooyu yi mu tudd rek lu mel ne atteinte à la sécurité de l'État wala appel à l'insurrection benn bu ci nekk rek 10 à 20 ans la c'est des peines criminelles maanaam Ousmane Sonko bu fekkee yii procureur tudd bu ko bëree moom la ko teg bu ko présenter le juge le mandat de dépôt est obligatoire ndax article yi visé la il a visé article 80 yu mel nii yii mu tudd nii bu ko présenter le juge bi amul choix
da koy inculper yóbbu ko sa mandat dépôt taxawal te yii nag mun la ci mandat dépôt détention bi rek détention préventive bi rek wala détention provisoire bi rek mën na durer 5 ans ndax institution bi amul limite c'est des faits criminels muy loo xam ne nag jàpp naa ni lu doy waar la ndax procureur wax na ci biir waxam ni waxtaan naak ay supérieur hiérarchique am te supérieur am mooy wax naa ko léegi mooy le procureur général ak le ministre de la justice jeex na ñii ñoo koy jox ndigal kon lii muy def yëpp boo seetloo kon ñooñu la ci àndal muy mbir yoo xam ne nag jàpp naa ni wax dëgg yàlla bu fekkee dañuy xool rek moom mbirum politique taq na ci rip ndax fee yi ñu koy topp boo seetloo daanaka opposants yi ci àdduna bi yëpp ci Afrique yëpp seeni président yi leen topp di leen daaneel ay appel à l'insurrection association de malfaiteurs complot contre l'État muy yoo xam ne ne dëgg-dëgg Ousmane Sonko amoon na ay dossier muy dossier wu Adji Sarr ñu condamné ko ci peine ferme kenn jàpp ko ci dossier procureur wax na ko neen da doon xaar mu constitué wu te procureur boo gisee mi ngi dissocier ñaari mbir yi ndax nee na bële moom jotewul ak bii daara ndax bële kenn jàpp ko ci te yow kii nga ni kenn jàpp ko ci dossier bële mais xam boo ko jàpp peine bi day anéantir yaa ngi naan kenn jàpp ko ci yow waa ji mi ngi sa kanam amoon nga possibilité jàppoo ko ba tey yaa ngi ko jàpp sa loxo waaye nee nga malgré que jàpp naa ko waaye nag jàpp gi ma ko jàpp jotewul dara ak dossier bële muy loo xam ni wax dëgg yàlla waxi procureur ji da lay xeeñ politique ba jeex tàkk booy seetlu sax da nga naan maanaam comme dafa ñëw nekk dans une mission commandée doo comprendre naa ñëw chargé kii ba mu fees dell ak yama dajale woon yama ko doon xaare ndax depuis 2021 defe naa ne bu fekkee yi ngay wax yëpp def na ko depuis 2021 amoon ko possibilité ko topp ko bu yàgg ndax doolu procureur nee na moom opportunité moom mooy xool heure bu ko neexee mu topp waaw dëgg la waaye nag koo xam ni neegal dangerosité bii la am yii nga wutud yooyu lay def jàpp naa ne bàyyi ko muy doxi soxlaam ci mbedd mi loolu erreur la nga bàyyi ko depuis 2021 nga ne tey ngay topp en tout cas daal moom mbir ba mu def 6 mois des élections nga xam ni ngay topp opposant bi nga xam ne mooy l'opposant principalu njiitu réew mi loolu wax dëgg yàlla xeeñ na politique taq na ko lool wax dëgg yàlla ku dégg charge yi nag di nga jaaxle 7 charges yoo xam ni benn appel à l'insurrection bi rek 10 à 20 ans complot contre l'État mandat de dépôt obligatoire maanaam charge yii ñu ko teg moo charge yu diis yoo xam ni man de fàttali googu ma opposant buñ ko tegagul fàttali googu ma ko xëy na la ma fekkewul xaw ma ko waaye li ma fekke charge yu teel ni même Abdoulaye Wade sax jàpp naa ne mosuñu koo teg mooy mbir moo xam ne nag wax dëgg yàlla nguur gi jàpp naa ne dossier Ousmane Sonko war nañ cee jàng lu bare gëm naa ni yii te kuy seetlu nag dafa mel ne ku déglu woon discours président bi muy renoncé wu ci mandat bi lii xeeñoon na maanaam waxoon na ni ginnaaw bu ma renoncé ci mandat bi liggéey bi mu war a def ci wàllu justice yëpp dina ko def te décision de justice dina ko exécuter te mooy président lépp lu mu war a def dina ko maanaam jàpp naa ne renoncé bi président renoncé woon ci mandat bi lii la doon annoncé ndax jàppoon naa ni